Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, diap oustaz, il y fallait ci Al Asfiya yon dal na koy tegg loxo. Ginnaw ay cadeau yo xamni dal na koy yëkëti mo Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, jëmele ko ci kifi nek Premier ministre Ousmane Sonko di wax dal ci digëntem ak ñi nga xamni ñoo di les pro LGBT. Di yëkëti dal ay baramu tuuma di ko jiñ ki nga xamni mo Ousmane Sonko di wax ni mom mi dal ku am ay relation yu dëgër la ak ñoom dem sax ba ci tuddu xaritam bu ñuy wax Ndiaga Seck ak ay wax yoo xam ne daal baa jaxate waxoon na ko ba moom mii sax mu koy nettaliwaat di ci jaar di génne daal Ousmane Sonko moom mii ku amuk jege la ak ñoo ñii ci loolee daal moo tax nag ñu daal di koy teg loxo ginnaaw boo xamee ni nag vidéo ba daal nay viral. Ba tey baa jaxate mi nga xam ni waxoon nañ leen ni yoon da koo teg loxo moom nag ñu ngi koy toppee rek outrage à Ousmane Sonko. Moom nag ñeenti avocats yi nga xam ni ñoom ñoo ko war a layal moom baa jaxate daan nañuy xam ñoom ñooy ñan ginnaaw bi nga xamee ni procureur daan nay nag joxe ndogal joxe ndigal ngir ñu teg loxo ki nga xam ne moo di baa jaxate. Ñeenti avocats yi nga xam nag ñoo koy défendre bokk na ci Maître El Hadj Diouf ak Maître Amadou Sall di ancien ministre jamono ay Abdoulaye Wade ak ki nga xam ni moo di Maître Aline Badara Fall ak Maître Antoine Meng. Ba tey arrestation baa jaxate ci la ñuy taxaw. Vidéo bi nga xam ne nag nee nañ rek moo tax ñu jàpp baa jaxate vidéo boobu le vidéo la boo xam ni mi ngi doon depuis 2022 la woon. Baa jaxate di daal na koy teg loxo muy division des investigations criminelles ginnaaw boo xamee ne nag procureur moo daal di autosaisir. Di daal di wax ni nag baa jaxate li ñu koy toppee bokk na ci ab vidéo boo xam ne daal di koy defoon di nag génn Ousmane Sonko ci ak jege goo xam ne jege ko daal ak yenn milliers homosexuels yi ginnaaw boo xamee ne nag di xam nañ daal vidéo boobee mi ngi xewoon le 22 juin 2022. loolee nag ginnaaw ba sax moom rek da doon tontu njiital yeewi askan wi ginnaaw bi nga xamee ne mi ngi doon giñ Macky Sall ci jamono joojee di wax ni daal dafa yor ab agenda boo xam ne agenda LGBT la. Ci même source boobu noonu ba tey daal ñuy xam ni mu si jaxate di baa jaxate ginnaaw nag daal nay ñëwaat rek ci li mu waxoon ci ay vidéo yoo xam ne nag vidéo yu yees la ci li mu waxoon ne Ousmane Sonko mii daal dafa am ay relation yu jege ak borom ñaari tur yi. Loolu nag daal defaat na ko ci ay vidéo yoo xam ni vidéo yu yees la moom ki nga xam ne nag moo di monsieur Diakhaté mi nga xam ni moom mii sax mooy animé page bii di baatu dëgg la voix de la vérité sur le réseau social Facebook ak li nga xam ni moo di réseau social bii di YouTube. Ba tey moom baa Diakhaté ñu koy topp pour division de fausses nouvelles et offense au chef d' état. Détails yi nga xam ne nag am na ci audition bi ginnaaw audition bi nag ñu daal di koy yóbbu nag ci li nga xam ni moo di garde à vue. Loolu nag ñu amal loolu di division des investigations criminelles. Ba tey information yi nga xam ni jëlee nañ ko ci seen web ñi nga xam ne daal ñi ngi toppee baa jaxate division des fausses nouvelles et des fausses nouvelles et offense au chef d' état. Ba tey ci ginnaaw li nga xam ne nag l'interrogatoire bi mu doon am ak li nga xam moo di police ci enquête yi ñu doon xam daal nee nañ dañu jàll nag ñaari vidéo yi benn bi nga xam ni daté na 2022 ak bane bi nga xam moom doon def rek muy ab live nekk lu yees ci chaîne YouTube bi nga xam ni doon na ko fa def muy baatu dëgg. Kon moom baa jaxate daal ni ngeen ko xamoon sànq rek li ñu koy toppee muy division des fausses nouvelles ak offense au chef d' état ginnaaw boo xam ne nag daal nay jël ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di le colonel Abdourahmane Kébé di wax ni daal ñoom ñaar ñii rek am nañ lu ñu sekk ba yëkkati daal mbirum borom ñaari tur yee di leen ko jëmale. Ba tey dañuy taxaw ci loolee mbirum baa jaxate démb la xewoon ca dig maanaam gis nañ fa daal ay militants benn bokk yaakaar yu bari yoo xam ne demoon nañ ba sax gis nañ fa ay kilifa mën nañu wax ku ci mel ni Abdou Mbow ñoom ñii ñëpp daal ñu demoon rek soutenir ki nga xam ne moo di baa jaxate. Baa jaxate mii nag ab activiste la wala ab activiste lay woowee boppam waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag waa benn bokk yaakaar yooyee demoon nañ ñu soutenir ko nag gis nañ daal daanaka rek ay jàppante yu xawoon am parce que gis nañ ci vidéo yi ay tir de grenade lacrymogène ba ñu gis sax ful bi am ñu commencé woon di daw ak yu ni mel ba commencé woon di wax ni ñoom ñii daal fukki nit rek lañ bari wuñ waaye lan moo tax kon ñu yónni police ngir ñu leen di bund xataal ak di leen fagaagal. Loolee nag ñenn ci waa benn bokk yaakaar ñoo ko doon wax mën nañ cee sax nume ko ci mel ni Sara bu Mame Mbaye Niang moom mii daal kàddu yooyu la yëkkati di wax ni Ousmane Sonko tapel la loolu rek moo tax ma yebal ay policeam ñu ñëw di ñu sànni ay grenade lacrymogène ak yu ni mel. Ba tey ci vidéo yooyee dégg nañ sax ñuy wax ni Ousmane Sonko daal moom moo activé rek li nga xam ne moo di dig ngir ñu dem jëli baa jaxate waaye mbir yi daal du lenn rek loo xam ni
pour écrire moko def wala lu ñu mel ba tay ci benen côté bi gis nañ nak ki nga xamni modi Ousmane Tounkara Ousmane Tounkara mom mi nak ab activiste la doon wowe bopam nekkul fulé ci réewum tugal manam ci États-Unis mom Ousmane Tounkara nak gis nañ ci benn vidéo bu viral ginnaw bo xamé mbiru ba jax di sax xewna ci lañu bari dal commencé war nak génné wat vidéo bi di wax ana lan la procurer di xaar ci mom mi ngir ñu wax ci mom mom Ousmane Tounkara dal da fay avouer nak ci vidéo bobé ni projet bi di projet PSF ñak na ci 1 million de dollars ñu man ko nak ci CFA muy 650 millions de francs CFA loolu dal la wax ni rek ñak nako ci projet bu passif bobu le limu wax nak mu ni dal mom tasna ay sey manam fexena dal ba boré jigen nga so waxé ci bobu le mbir sa jëkkeur fassé la boré goor so waxé ci bobu le mbir mu def ay pexé bëgga tagu sa jabar wax na tamit dal ni financer na ay cocktail molotov manam dal yi nga xamni dañ ko doon défar diko sanni ngir dal dëkk bëgg yoyu le mom mi tamit wax na ni jëna na ay essence amna dal yu bare bare yu wax ni def nako ci ay ñaawteef neena sax ay nit de nañ ngir sama cadeau neen dal nekkon na nak ko xamni doon na wax ay nit doon genn di xex di de ngir sama cadeau rek mom lañu dégg neen tamit ay nit jëlé nañ ci ay lago yo xamni dootu ñu tañé ba faaw rek ngir sama cadeau loolu nak di ay cadeau yo xamni Ousmane Tounkara mom moko yëkëti mom Ousmane Tounkara mi dama rek waxé won sank mi ngi nekk fulé ci réewu États-Unis nekk nak ab activiste wax joy ñi nak ñu bari rek di wax ni est ce nekul ni kon mom Ousmane Tounkara mi ni day yëglu ngi di laaj nak li nga xamni modi walam ci xew mi waye dal kon ci luñ ci mëna déggé moy ginnaw bi nga xamé ni tek nañ loxu ñoo ñi ñu bari nak ñi ngi saku rek ngir ana lan la yoni xaar ngir jëli Ousmane Tounkara momé wala dal ngir nak ñaari koy lancé li nga xamni modi mandat d'arrêt international ala procureur lan lay xaar ci mom le mbir ginnaw bi nga xamé mom mi avouer ay crime am wax la dal xéet ñawte yi nga xamni dal nako def ci combat bi doxone ci digënté état bu Sénégal ak wa passif wala sax lenn ci sénégalais yi nga xamni dal dañu gëmon ni dañu leen togn wala dañu togn Ousmane Sonko tay lolu won ñu leen jox di dajé ba bëne inshallah jangir jëf.